الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amani hala mahin mal absa wa safar. léegi yëpp ñu ngi leen di nuyu tur Serigne Amsatou Mbacké bu Cheikh Abdoul Ahad jiital ci ñëw bi président li mu rëdd Serigne Mountakha Mbacké di nuyu borom kër gi di Serigne Sidi Mbacké ñu ngi fi njaboot Cheikh Abdoul Ahad képp dina ci boppam nuyu suñu Aliou moom Serigne Fallou Mbacké Touba ci kanam nuyu suñu rakk yëpp waaye nag di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Abdou Bakar tey nag amul sax kàddu ndax sama kii bi dafay dee waaye bis bii bisam la bu nekkul ma war fee taxawaay taxawal kon nag bu fi nekkee man dama war a fii ma nekk rek laa war a nekk sant naa ko nag gërëm ma darajaale bu mag ji wala nga ne tabax ji daraja jafe na lool waaye si ñaar loolu yaatal nga mbir mi lool waaye sant naa la bi nga xam ne danga ni ma naa santal sama bokki taalibe yii ñu xam ne taalibe yi rek ñooy kër gi te suñu wàññi woon naa ko bu ngeen fi bëriwutoon kenn du fi jaar kon ngeen xam ne lépp yéen cant gi yéen a ci jiitu bis bi seen bis la taxawaay yi ngeen doon taxaw lépp seen ko wax na kon maa ngi dolli sama cant sama ngërëm ci kàddu yi sama bakkam yéen a ñëw nag loo xam ne waroon na ko wax waaye loolu bu ma ko waxalee mel ne wax na ko te seede nañ ci mooy waa Touba Madiyana ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ak seen pas-pas ak jàpp ngeen di jàpp waa Sane ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay jàpp ngeen ko jàpp la rawatina nag waa Ndar foofu moom kon maa ngi ci biir moo tax moom mu jëkku da ngeen xam ni seen jiital la leen ci léppam seen taxawaay ci moom xam na ko ràññe na ko te lu ngeen ci def sëñ bi maa tax kon bàyyi nga leen seen bi fay li bopp li may sant donc yi nag jëm seen plaat ji fi ngeen ko teg ak fi ngeen ko yóbbu loolu moom mën naa cee teg sama baaraam sant leen waaye cant bu leen ci mën a cant la bu dee benn yéen fanweer war na leen ci waa téeméer seen plaat yi seen Tuubaa la yëpp sax donc yëpp di ko déglu bokk lool diir bu gàtt rek la fi def ab liggéeyam yegg waaye ab liggéeyam moom ba ci kanam Sëñ Tuubaa du jeex ndax dañuy wax ni nit de ñun baykat yi doo ji gerte mu sax dugub doo ji dugub it mu sax kaani te kaani yi buñ koy wax doo baax yéen nag seen laaj boppam la ji fii ci Kajoor kon li ngeen am ci seen laaj kon bu ñuy sant seen laaj yéen bu dee benn rek fanweer war na leen ci xam ngeen ni suñu nguur Moussa moo ko fi yewaloon yàgg na loolu mu nekk ba jóge fi dem bokki baar nga bàyyi fi sëriñ ak sama yàlla weddi loolu suñ seexu naa defoon mu seen dëwlin waaye booba taw bi daa saxoon rek ñun sax xam ngeen ni seen laaj demoon na leen dox
ko sant njabootam bi gépp sëriñ am solo yow si dara jàngal yar la tarbiya la xam naa soppi boobu du loo ko def ci àddina waaye boo ko soppi rek mën na ko soppi loolu la ma def ci sa rakk bii ba fii li seen plan bëggoon seen sama yéene woon bokk suñu seex la moo ko mottali cër borom loo bëgg cër jaaxul ba fa rek fépp fu mu soxla jaar dañu koy wax rek si lim bi rek lañ doon xelal Mbacke yàlla nga fi yàgg lool. amiin ñi nga àndal yàlla nga yem kàttan. amiin parce que yow jàmbaar nga Mourou Sall. yaa ngi man fopp man rek def laa def. dem si yëpp laa ji waxoon naa ko danaa ko waxaat man lépp loo xamante ni ñu nga ci fas naa ci yéen a nekk ndax nii muy seet laay. gisee laa di ñëw ñoom ñii sëñ Mourou Moussa sëñ Fallou ak sëñ Baara ñu dëkk ci géej gi la waaye sëñ Blanc nag sëñ Tuubaa jógee ci géej gi li mu ne xam nañ ni ah mbiram kon nag yéen da ngeen a ñëw ci sëñ Blanc moom suñuy sëriñ la ñuy jàppee waxuma sax benn sëriñ suñuy sëriñ la ñuy jàppee tey nag xam naa sama kàddu bi mën a sori ndax sëñ am saa ngi fi sëñ Blanc ak li ñu war a wax lépp ci bis bi wax na matal ko lépp. maa ngi sant sëñ Baara bu baax di sant sëñ Ibrahima yi ak suñu jigéen yi ci biir kër gi maam xarit ak ñi mu ànd ñëpp Kajoor daal góorgóorlu leen te takkaat seen laxsaay te fàttali ko te xam ni sëñ Tuubaa ngi waxoon naa leen gàtt rek lay fekk waaye ci sowu lay sore ki ngeen am nii sëñ Tuubaa la waaw bu leen xeeb sax bu jàpp waaye nag de wóor na wóor yàlla lu seen baax moo la bi muy nekk mën na lool mu raw ba sëñ Tuubaa mu tàkk tey li ma ci gën a neex mooy am kilifa xam nga nekk kilifa bu nekk am kilifa dafa neex moom lépp lu mu def ndigal si am sax mooy def kon nag buñ ñëwee seen blakal war na yoo xam ne si am sax bii la mel man de yàgg na naan moom waaye sëriñ daal def si am sa mii si ñaar yi ba nag yow faaw mu teral si ndax ñëw naa ñëw ci saa yu mu fi ñëwee naan fekk daal di fekk ma te it bu si ñam si nekk da nga fi nekk loolu mooy ànd bëgg sëñ suñu ñaari waay jógee loolu lañ ko def sëñ Fallou moom moo ko seen baat fopp waaye topp bu ko topp tànn cëriñ bii mu téye ko ba teg ci loxo kon muy delloo si leen seen bopp te xam ne li fi ne lu ci jóg mukk teel ñun kay ñooy ñàkk parce que ñàkk xam ba tax na dañuy wute du bokkal na ma ngi leen wute waaye jaar fa mag ñi jaaroon dana am bokk la maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah maa ngi jaayante ne saa soo ko dee def dem saa yëgal ma damay ñëw ñaar ma rek bàcce ma rek xam naa ne boo ma ñaanalee daa am sa gërëm la moom. parce que ñun ñëpp gërëm nañu si bopp yëpp gërëm nañu fekk ñu jaxasoo ak yow nii nit ñi mel nga xam ne ba sédd na ñu bàyyi la fi seen i tool ñu toog yow ñoo gis yéen ñoom ñu ngi ci toogee di la teg ñu laaj si keneen ku mën a woote nag boo ñëwee woote waxtu wii boo woote dana xam sa bopp. dem sëñ daa war a nag bokk nga taal bi li ngay def ci taal bi rek da la taal bi def te yow daal nee na fu la ñu ngi yem fu la nit def lu la nit def rek fu la yëg yëpp fu la yëgul comme que jàll asalaamaaleykum. amiin Ba Issa amiin wax leen amiin leen di yàlla yëgal jom te muurloo ko barke soxna Kam mi fi daje amiin amiin Mbàkke. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر